waxaat ne fa kayfa yansa aw yu xaafilul wara zikra lesi xalqahum wa sawra naka la nit di sàgganee wala muy fàtte tudd ki nga xamante ni moo la bind te melal la wa annahu moom baatu bi laa ilaha illa damir la bidayatul wilaya mooy fondement ak wilaya ak wàlliw li koy fondement mooy laa ilaha illa la waaye wataat ko foo nag bàyyi ko nag ni xëyatu xawaaya mooy day talu mbewtey waaw kon baatu bi laa ilaha illa la damay wax ne yàlla lenn la mos di yónnee kenn la mos di yónni waaw lenn la mos di yónnee mooy baatu bi laa ilaha illa la kenn la mos di yónni mooy doomu aadama mooy Muhammad ñun ñëpp ay photocopie Muhammad la miim aram dellu miim dellu yéen sax ne afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qablu laa ilaha illa la man ak yonte ma fi jiitu woon yëpp li ñuy woote mooy laa ilaha illa la mooy nu jaamu yàlla bañ ko bokkaal kon nag yow jaam bi nga ne laa ilaha illa la yàlla képp fi nekk kon war ngaa mën a xam ana naka la fi yàlla képp nekk loolu képp lan ji ban bëgg nit ñi yeewu ci nu xam ne laa ilaha illallah am na leer gu ne ca biiram kon kenn ku ne war naa dem ci nitu yàlla mu wëri leer googa sàkku jëkk ndax naan laa ilaha illallah te xamoo ko mi ngi mel ni ki tiim saako ceeb naan lii ceeb la ka ko xam nag mooy ka tippi saako ba togg ko mu doon ab ceeb mu xewloo ko